responsable jàkkay Baye Mass mooy rokku bi kii mën a nekk responsable beneen secteur bi ñoom am fay élément mooy 3 zones yi nga xamante ne nii moo ëpp problème fa la ndox mi ëppee depuis vendredi ba léegi amul douche amul sangukaay amuñu fu ñu fanaan y a une famille boo xamante ne nii sur la terrasse lañ baas tu as vu gis naa la sax si biir loolu mooy suñu problème maintenant tey sapeur bi dafa ñëw chaque jour dama koy interpeller ne ko dañoo soxla benn capteur boo xamante ne nii moom moo gën a mag machine bi ñu yor mu xool machine bi ne ma capteur bii nii 80 la boo amee bu 100 bi moom moo gën tey mu ñëwaat ñu ne ko tey doo fi jàll parce que boobu ba léegi yaa ngi jàll te defaloo ñu benn solution dañoo bàyyi ci ndox mi ak suñu propre moyen 3 millions laa la wax 3 millions de francs boo ñëwee da nga gis preuve yi maa ngi ay facture ak lépp dépensé nañ ko suñu koñ kese ñun gis nga suñu bilan mu ngi nii non xool rek bilan mu ngi nii may ma yeggali rek may ma yeggali li waral problème bi laay wax léegi biñ ko waxee loolu mun nañu boo leen demee camp ba jox ma benn numéro de téléphone un certain góor bu nekk camp wu Guédiawaye mu ne ma boo demee am na benn capteur bu ma teg foofu noonu longueur de 6 mètres boo ko jëlee ñëw dugal ko ci machine bi mën na xëcc machine bi sans problème ma ne ko d'accord mu ne ma ñun bi ñuy ñëw fii nii Yeumbeul Sud bi ñu fiy ñëw waaw. Allô allô commissaire allô ñu yeggali waaw ne pas être trop long. waaw Vous savez que waaw le problème d'eau est national, c'est partout. C'est partout. oui Voyez là. j'ai vu Voilà. Mais il y a une manière de régler une situation. Vous avez besoin de capteurs. Il y a les autorités administratives qui sont là. Allez-y voir le préfet. Avant de faire quelque chose, allez-y voir les administratifs. Vous solutionnez le problème, vous marquez le problème. Là, je suis en contact avec le commissaire. Attends, c'est le commissaire qui m'appelle comme ça. pour ne pas vous couper Ouais, attends que je termine. le sous-préfet lui-même Attends que je termine. Il y a une chose. Le fait que vous barrez la route comme ça, c'est pas bon. Il y a des gens, des malades et qui sont à l'hôpital. On est fatigué, nous sommes on est sensible à vos problèmes. Mais il faut passer par la voie normale. Alors déjà, allez-y voir le sous-préfet. le sous-préfet il est venu Attendez, vous l'exposez le problème, il va solutionner le problème, ça je ne le cache pas. En attendant, le commissaire est en mouvement, le commissaire arrive. Le commissaire est en mouvement. Ce que je vous exhorte, laissez tout. Moi, je vais contacter les autorités administratives. Ils vont régler. Vous voyez que moi je suis là-bas. Mais il y a une manière de régler le problème. La violence, d'accord. Ce que je veux, c'est le mouvement. Moi, je vais contacter le préfet. Choisissez 4 parmi vous. Allez-y voir le préfet. Je vais dire que vous allez vous voir. Oui, et que. Nous ne voulons pas de. Mais, il y a des intrus, des gens qui